أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim yàlla na fi yàgg lool tàndu ko wér ci barke borom Touba bismillah ku jàng xul huwallaahu ahad ñetti yoon ci tawat faatu sunu borom dana ko musal ci mbugalum bàmmeel akuk tànc te buy jéggi siraat malaaka yi ñoo koy gàttandu ci seen loxo nee nañ ak ku tawat ja yàgg ginnaaw bam ko jàngee ku jàng suuratul ixlaas maanaa xul huwallaahu ahad ku ko jàng ñetti yoon ci tawat fekk moom mu amee tawat jàng ko ñetti yoon bu faatoo sunu boroom dana ko musal ci mbugalum bàmmeel bu fekkee daa faatu ca tawat ja sunu boroom dana ko musal ci mbugalum bàmmeel ak tàncug bàmmeel te buy jéggi siraat malaaka yi ñoo koy gàttandu ci loxoom malaaka yi ñoo koy gàttandu ak seeni loxo nee nañ itam lu tawat ja yàgg-yàgg ginnaaw ba mu ko jàngee lu tawat ja yàgg-yàgg ci moom it ginnaaw ba mu ko jàngee rek kooku def loolu sunu borom dana ko musal ci mbugulum bàmmeel ak tàncu bàmmeel ta buy jéggi siraat malaaka yi ñoo koy gàttandu ci seeni loxo wallahu aalam yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp mbokk yi dañuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne luy wéttali ab jullit la te di ko musal ëllëg rek mu bàyyi ci xel bu baax lépp loo xam ne lu lay muccal ci bàmmeel la mel ni tàncug bàmmeel ak laajteeg bàmmeel ak mbugulum bàmmeel lu la cay musal na nga ca góorgóorlu ba baax a baax ku saxal ñaan gi diggante ñaari ràkkay fajar ku saxal di jàng ñaan gi ci diggante ñaari ràkkay fajar ak suba sunu boroom dana ko musal ci rekkiku ngëm ñaan gi mi ngi nii bismillahi rrahmani rrahim allahumma bi xurmatil hasani wa aqihi bismillahi rrahmani rrahim allahumma bi xurmatil hasan wa aqihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa banihi najjini min alhammi alladi ana fihi yaa xayu yaa xayuumu yaa badiixa samaawaati wal ardi yaa dal jalaali wal ikraam yallaahu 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 laa ilaha illa anta subhaanaka inni kuntu min alzaalimiin asaluka an tuxiya qalbi bi nuuri maxfiratika yallaahu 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 yaa arhamar raahimiin ñeent fukki yoon nga koy jàng ku saxal jàng ñaan gi diggante ñaari rakkay fajar ak suba maanaam diggante ñaari rakkay fajar boo xamante ni rek julli nga ñaari rakkay fajar balaa nga julli ñaari rakkay suba nga góorgóorlu jàng ñaan gi ki saxal loolu lii la ko yàlla feye ci loolu mu saxal ñaan gi mi ngi nii ki nga xam ne saxal na def loolu kooku sunu boroom dana ko musal ci ngëm gu rekkiku mbokk yi am na ñoo xam ne bu ñu demee ba seenu mujj seen ngëm dafay rekkiku yàlla nañ ci yàlla musal kon lépp luy dëgëral sa ngëm war nga cee farlu bu baax a baax ñaan gi mi ngi nii bismillahi rrahmani rrahim allahumma bi xurmatil hasani wa aqihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa banihi najjini min alhammi alladi ana fihi yaa xayu yaa xayuumu yaa badiixa samaawaati wal ardi yaa dal jalaali wal ikraami yallaahu yallaahu yallaahu
laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin as'aluka an tuxya qalbi bi nuuri maxfiratika yallaahu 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 yaa arhamar rahimin ñeent fukki yoon nga koy jàng. wallahu alam. yàlla sunu boroom saan ci dégg ak topp ci barke alxuraan barkeb sëriñ bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.